jaare ñëpp di bëggee ñëpp képp koo xamante ni si yaa ngi ànd ak ñun ci Yewwi Askan Wi ñun nag mouvement lan boo xam dañoo judd fii ci Touba ngir le 31 kenn du yàq bureau yi dégg naa nag am na ñoo xam ni ñu ngi préparé pour fay ay nit pour ñu yàq bureau yi loolu nag ñun jeunesse si Touba bii taxaw nañ ci engagé képp koo xamante ni si jóg ngir bëgg a yàq bureau yi sunu kaw ngay jaar ba pare loolu moom engagé nañ ci ngir vote yi mën a jaar yoon parce que gars yi kat fi na daa mel ni dañoo tiit waaw àndatuñoo seen sago ay nit la ñuy fay naan leen dem leen ngeen sànni ay xeer ndax maire yi kat boo sànnee ñaari xeer ñëpp daw loolu nag sunu bakkan lañ ci teg kenn du ko fi def kenn du ko fi def ñoo lànk waaw mouvement baa ngi nii ëpp nañ téeméeri nit bureau yëpp danañ fa taxaw képp koo xam ne nag bëgg nga sa bakkan bii bul jaar ci bureau naan nga koy jéem a yàq ñu ngi waxtaan ak ñëpp ñu ngi waxtaan ak ñëpp ñu ngi wax ak Sénégal gépp yéen ñëpp na ngeen ci teg seen bët bu ni woon nag bu ni nag nangam wax nañ ko mu leer amul laam-laame gaa ñi taxaw nañ pour yàq bureau yi duñ ko nungu man nag ñi ma àndal ñoom sëñ Bada ñii ak sëñ Fallou gaa yi ñi ma àndal ñëpp buñ paree nag sëñ Bada mii laa bëgg ñu jox ko kàddu gi bu ko defee moom li ci des yëpp dana ko leeral bisimilah. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi yëpp maa ngi leen di nuyu di sant ñëpp di leen gërëm waaw comme ni ñu koy waxee rek ñun ñoo nekk benn moment boo xam ne tey dañoo judd muy teew ma ndaamaatu gépp muy ay jeunes yoo xam ne tey président Ousmane Sonko jaral nañu suñu bakkan te tey nag ñun ñu nekk fii ñëpp maam chef de gang rek ñoo ñëw mais population bi am na ñoo bëri ñoo xam ne ñoo nekk si yitte tey moom mënuñoo teew mais nag vendredi bi moo tax mais nag le 31 képp koo xam ne da nga bëgg a salfaañe élection yi si bureau yi moom fu mu mën di doon suñ kaw ngay jaar jàll xam nga ñun nag ñun ñoo ngi nii ñëpp mooy comme suñ fàlloog ñëpp ñun ñoo ngi nii taxaw waaw jël nañ engagement boo xam ne nag tey ñun jeunes yi nag moom ñun ñoo ko jënd suñu option soxla ñu ci dërëm ñun bokk ñoo ñi nga xam ne ñu dañ leen di jënd joxe carte d'identité joxe 25 000 francs ñun Ousmane Sonko soxla ñu mu defal ñu dara ñun ñoo ko bëgg jël suñu engagement bopp luñ ci góobee gar ko nag waaw waaw jërë ngeen jëf ñoo leen di sant bu baax ci seen engagement lii la day wane ne li nga xam ne mooy don de soi pour la patrie bi ñuy wax moom ngeen def nit ki don de soi pour la patrie boo ko déggee am na koo xam ne doyam lay joxe am na koo xam ne alalam lay joxe kii xam-xamam kii temps duñ ñëw ba fii nag ba nga xam ne veille élection yi ñu xam dañuy perdre élection yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar fas yéene yàq élection yi dama ne képp koo xam ne dafa jug pour yàq élection yi na jël ay responsabilité am képp koo xam ne dañ laa fay 25 000 wala 30 000 wala 100 000 pour nga yàq élection yi nga jël ses responsabilités ñun taxaw nañ te kenn du fi yàq élection yi loolu na leer wax jëru muy gudd dama ne képp koo xam ne fay nañ la xaalis pour nga yàq élection yi parce que ñoom waa Benno Bokk Yaakaar responsable kenn ci ñoom ñëwut a jaar ci bureau yi naan day yàq ay booy lañ jël leen utiliser di leen utiliser pour ñu yàq élection yi koo xam ne fay nañ la même bu doon 1 million lañ la fay jëlee ses responsabilités bay ba nga jënd ci càngaay ba bala ngaa ñëw duñ nangu kenn kuy yàq élection yi fii ci Touba na leer jërë ngeen jëf